Mais nak nga gisé placement de produit ci biir série yow ban jugement nga ci am Ay non non télé ngorbo il faut qu'on en parle après parce que non ngorbo on bayima va parler de cinéma les amoureux de bay cinéma rek lañuy wax suñu bayima cinéma waxu ça placement de on en parle produit non gisé parce que moi je me dis que par exemple instant bini ma ngi doon sétal récemment là ben série bo xamni c'est une série sud-africaine mais Blood and Water mais c'est wow. Une nerf. Mais moi des fois je me dis que le Sénégal amène des fois un contenu bo xamni c'est tellement riche mais mënuñu par exemple dougu ci yenn site comme par exemple comme Netflix mënuñu ko yobu à cause des placements placement de produit dal duma ci débat man donc yow bo do ci débat placement de produit dal man duma ci wax man man nga jall ci leneen man nga placement de produit bom duma ci wax waye dal kuma ci waxal ma jël duma ci wax dal c'est grave mais yangi affaire coiffure bi yang koy def depuis quand et pourquoi tu as choisi ce métier là parce que dama ko bëgg mo tax nak dama bëgg lool man limay liggéey YouTube bi day nekk lo xam dama koy bëgg dal gis ci sama bop tay ji ni man sumay défaral nit sax wala ñu lay défaral dara man bu rafetul sax bu la neexul je préfère ma dé lolo sa xaaliss que ngay dem ak xol bu nakari damay bëgg même bu dé man duma arrange sax pour yow man na rafet rek su paré amna kenn ku lay laaj par rapport à ce personnage mais qu'est-ce que tu apprécies ce personnage ci ban personnage am sa tabi ouais am sa bi luma ci neex taf bi ko ak ray bi neex na ma ci parce que man duma seytane bi nak mais nit bo xamantene la buy def kaf ko retal man fu jamm nek rek la nek nekuma ci dara lu metti on l'amitié bi am sa ak mariam am ci maîtresse est-ce que gëm nga ni do am dans la vraie vie ouais est-ce que genre amitié gëm na ni amna bari wul nak bari wul parce que dafa bari ay nit yo xamne dañoo fou paf liñ lay won nekul ci ñom mais man gëm na né amna man buma xolé man ci sama xol man je sens que lolu amna mais day fekk né yow ni nga mel nga dajé ak kenen ku mel nonu mais tamit xam nga aduna bi légui ci dafa xawa doy wa ni nga mel mom ngay won nit ki man lolu je l'ai vécu nit yo xamantene ni ba amna yenn yu ñu def yo xamné man je pensais pas que ak lima leen lebal dinañ def lolu mais moy lolu moy aduna ba den say sa xol bu rafet sa xol bu set ngay duggé ci nit ki mom ngay andé ak mom nga koy jiwé teranga mais est ce dina la ko dello lolo tax légui ñu bëri ragal tit ci ay mbiru xaritok yoyu nit ñi nga xarito légui jigen ñu xarito ko ni sax leen gënal xaritok jigen ñi parce que liñ lay won tay ji da ngay am sa yéré bu rafet won ko sa xarit mu la rafet na dé nga genn mu né dara baax té pourtant bi mu jakarlo ak yow mu non na la ko wax né la li kat japp la bi rafetul ñawal benen mais dede dal na rafet na nga dem mu ne limu solo ka bon xamul bokkum mais yo est-ce que am nga meilleur ami tay meilleur ami ah waaw sama xarit yu ma doon andal depuis man may jàngé école ñoñu la am batay waaw sama ami d'enfance bu doon wax définition amitié lan nga koy lan ngay wax non pour pour man xarit d'abord yeug la quoi man nit bi pour man boko gisé mu am lu lay déranger ci mom wala am na jikko bo bëggul ci mom ba mënuloko supporter mënul len nek xarit dañ bayyi forcer xarito bi mam lu lay déranger ci mom lo bëggul ci mom xam nga ne mënul len nek xarit mais mënul len nek xarit mais jarul forcer bëggul nit and tay sinap tu suba ma mère ak benen buñ ko ci waxé juge jumel sama jumel
yoy lañuy def ci pap jaru ko dal en plus ñu éviter xarit bi bari té lolu ci ñun jigen ñi la uppé mëno nekk xarit téméré nit tamit mëno nekk bénn nit am fukki xarit kuy sa xarit bobu amna xarit loko wax tay ji bo coupé mu wo benen xarit bi wax ko ko wax dé dilaw wax dé dem rek do xam fu wax ci jëm waaw ki né da sama bék wax la non lañ koy défé bu ci né da ngay am su fukki xarit tay nga fu do wo ki sama moitié ki juju jumel ma la nak la nak la nak la nak la ko ci xarito xarit bobu am yendo wax ko benn boko waxé besti juju jumel yek nako na way yalla leer nga wax mais amna ño xamé ni ñoo lool dafa yop dé amna ño xamé ni dañuy and ak benn groupe jigen couleur jigen bu amna ñu xolu ci né la 50 besti on nga dëgg dé sama tamit eta la fosse live bu yop donc bu ñu jël ci fofu dem ci benen groupe tas tas liñ ko ligue len dékon donc ainsi de suite motax loyauté mom je pense que mom lay wax ci chaque fois ci amitié quoi amitié non yeen ni xam nga dafa am lo xamantene ni doom adama bu ko ñaké rek jeexna muy ngor parce que man tay ji dama bëgg nit ki boy waxé ak mom dara suma waxé ak ngor ba tay dara suy génné nako ngor ba génné nako keneen wax mais bu mu joggé ci man mais dafa am nit yu mënul denc secret bo len waxé dara tay bala ñoo nelaw fek waxuñu ko fukki nit duñ nelaw fiek bokalum ko ñenn ñi wo ñenn ñi tass ko bam passaro duñu nelaw mo ta angando yi nañ ko xol kepp ci bëgg kepp jigeen ñi la koy wax kepp gu ci bëgg sa dundu bu simple bu tranquille amal sa bamelu biir lo momal sa bop gor gol ba ya top xalé yu gor tamit gor gol ut lo momal sa bop liggéey jaamu yalla tudd sa kër wañi xarit yu bari bu ko ci deful loyendo bala ngone xarit yi dinañ ko tass wure ko jamono bergo ay c'est vrai ce gars leg dañuy enregistrer conversation yi diko tassal te dañu bari xarit man nit bo bari xarit dama lay ragal ben nit mënu am téméré xarit mënu la né lu nek dé ko né nga instatu ko sama copine de cœur copine de luxe mënu la nek non bergo amna ko ni ku ne laaj est-ce que tu as une fois des bouqueries par rapport à certains noirs bu rafet bi xamna bima nekké xalé nak parce que man sama tay noir dama ko bëgg man bëgguma dara lu may léral ma ngi ni mais tant yuma gëné nekk xalé nak école dama ñuuloon man gënon na ñuul ni mais xam nga parfois nga utiliser produit bo xamné man na la xawa léral nga bayiko jëlat benen bala ngay am li nga soxla tant yuma gëné nekk xalé xamna ay sem sem de suñu wa classe dama daan xex ci ki naka lañ ma doon wax parfois xalé yu goor yi noiro fils de la nuit bobu mom dama ci daan xex man mo daan jangi dama yobale ben short ak ben t-shirt pour suma waré xex suma wacce damay dugg ci douche sol bobu genn ku mané noiro fils de la nuit man ci sa kaw xalé ya ma daan wax lo xalé yu réew yoy lañ ma doon wax noiro fils de la dama ñuuloon kuku nak genre buma la soré sama bëcci ni ngay gis ak buma rétané sama bëñi ñuul bëpp la wa dama ñuuloon ñuul bi sa xawna wañéku légui mais gënon na ñuul ni ñuul bi baax la dé bako non non man dama ko bëgg man ñuul bi dama ko bëgg ni man bëgguma dara lu may léral man daal je m'aime comme ça ma len ko ñëk bëgg sax gaay ma len ko ñëk bëgg man bëgg na sama bopp ni gaay nena ñu lak français non lak français bi dama koy bëgg par quoi mais tamit dama len di bëgg fatali par yeen say parce que même si série bi da ngay gis ñu né wa dañu wadi wax français tout temps direct yu aussi non mais dama len di bëgg fatali aussi ñu déllu wat ci suñu ay racine touti parce que tubaab bi du bëgg luñu neex mu ba jang wolof pour wax ak ñun tubaab bi du bëgg luñu neex américain bi du bëgg luñu neex mu ba lak anglais pour wax ak ñun seen lak lañuy wax ñoom ñun ñu essayer leen comprendre wala ñu jéema jangi ñoom li ñuy wax wala buñ défé film seen lak dëkk lañ koy def après ñu traduire ñuko pour ñun ñu mëna sétane
mais mënuñu nek tamit suñu dëkk ñi ci ëpp ci réew mi di wax olof tay ji nga ne saay ñu génné nañu wax français ah man de duma ko def xawma ma keneen ndax duma tubaab nit ku ñuul la maay ngi dama ñuul ku di olof waaw waaw amul benn tubaab bo xamantene ni man tax man tubaab yi li ma leen méré mo bari sama bokku maam jéri joon né la bañ daggon rek dama metti ba fi may wax ak yow saison 1 mais pourquoi saison 1 bi gënal ci la bobu mom daf ma neex neexon na ma torop mais 2 bi tamit j'adore saison 1 bi neexon na ma ndax problème yi dafa bari won lol may nek di Okay. Saison 2 bi lan mo ci gënal marqué Saison 2 bi mo Saison 2 bi mo waxe yima ci marqué légui ñu commencé on nan dama seytane dama bëgg défaser té défanté wuñ dañuy fayu parce que ku ne gis na saison bi lim jéxé won li ñu won ñep dëkk bi xamuñu ko toñ ko fayu lañ xam mais après bu ko leer go dé xamuñu ko toñ dé ko fay rek tax bo fay rek ñu oh billahi mais ba légui légui waxalu lan mo ci tiré lan mo ci gënal marqué saison 2 lepp marqué na ma ngor ba say question mo doy war ah mais yow pourquoi tu parles qui néna ngenteli té la sa seytane mo la ci marqué wa sama seytane mo la ci marqué parce que sama seytane mom damay gis benen facette ci sama bop du ma xamul won sax xammi dafa neexon nak ndax sama question nga dé sama question dayo téwa lajal benen da jël benen paquet parce que sama question yo pourtant dougouma sax ci question réponse dougouma ci question kon gawal ja parti bi la deuxième parti bi mo ñëw yow yaangi ci la yow yaangi ci premier parti ba dé ay premier parti ba légui da ya xadu Si tu pouvais décrire ton personnage en un mot. Mon personnage en deux mots. Je dirais honnêteté et sincérité. Très bien. T'as une grosse boque d'âle, non? Ah oui. T'as une grosse boque, non? Yeen am sa ko jangé wax yeen ñeppay wax ni man yeen ñepp mëna wax da ngeen di wax may wax wé la problème yeen di wax té soxla may wax sama soxla mais yow ce qui bi ce tournage ni comment ça se passe yow li lay di ngay des fois da ngay improviser wala yow ci carrément focus ci qui bi ci scénario man nak ñepp xam nañ né duma jang texte man mom khalifa lolou lamay jowe khalifa kérok néna da doon jogé ci benen plateau bi ngelen nañ dem gaaw xamna ko gissone maré mi ngi jang texte am tan que am sa viens on répète té waxna deug am sa du jang texte mu waye dañ ma bayyi ni rek am sa du jang texte mu mais bari na ci acteur ya ño xamni duñ jang texte ba buñ ma expliquer ba ma comprendre dal dina ñew dina xam ni makoy défé dina ñew rek dugg ci nonu mais essence bi ci amé non tamit diko duggal mo yoy na est ce que melon non tamit ngani dal melon eh melu ma nonu de dama bax dama bari jamm légui ñu ne ma yaangi tag sa bop lebu nga non duma lebu je suis bol je suis entre le bawol et le cayor je ne suis pas lebu dama ñur rek mais duma lebu bawol la da bon oh okay cool mais am sa de lu ko gënal entre épargner ak investir zigi fay yow duggal fi zigi limi tek bo gis na ko sank de